danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaat وجاد كل بأمن وشكور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne nii yéenay seetaan bi di ko Xelcom ci biir réew mi ak bitim réew ñoo leen di nuyu réew jullit ak mbokk jullitam bi incha allah di leen balaax te di leen balaax mbokk yi incha allah rabbi tey liñ bëgg mooy ànd ak yéen ci secret sàcc mbokk yi xam nga am na ko doon laaj ci commentaire yi dañoo xamul ndax bëgg nañu tudd turam waaw wala nit moo tax duñu mën a tudd turam waaye ñoo xam ne daal am na ko doon ko laaj ci biir gu Xelcom xéewal soo xoolee ci commentaire de quiz te yàgg na koo laaj moo tax tey ñu bëgg ko andi incha allah rabbi loolu mooy lan da ngay delluwaat ci alxuraanu karim nga jël saar bi ñu wax suuratu yaasin nga dem ci laaya bu ñu wax wala ay laaya yu ñu wax ndax nekkul benn laaya bi si jiitu mooy al yawma naxtim ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun wa al yawma naxtim ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun mbokk yi xam ngeen ne sax laaya boobu am na ke leneen lu mu def lu bokkut ak ay wax waaye soo ko bindee ba pare da nga ci def ajib yaa sakari yaa ayilu moom nga ciy teg soo ko ci tegee ba pare nga tegaat ci benn masala bu ñu wax jëm sa xoo soo paree nga teg ci wala na saa wala tamasna ala ayunim fastabiqu siraata fa anna yubsiruuna waaw wala na saa la tamasna ala ayunim fastabiqu siraata fa anna yubsiruuna moom nga ciy teg soo paree nga tegaat ci ajib yaa mawla iyaalu yaa mawla iyailu yaa mawla iyailu moom nga ciy teg nga tegaat ci beneen baat boo xam naa dañ koy tijji wala sax waaw sama technicien génn ma ko noonu waaw génn ma nii li ñuy wax waaw kay waaw loolu baax na jërëjëf su ko defee moom ngeen xool nii laay indi wax yëpp moom ngay xool fii nii surtout Xuraysin moom yaakaar naa jël génn xam ngeen ko waaye ngir laay ngeen mën ko xam jërëjëf sama technicien barakallah xayin xalkubeer taa siin faa xayin xalkubeer xayin moom ngay gis noonu nga def ci wala na saa wala masaxnaahum alaa maa kaanatihim fa mastataahum muddiyan wala yarji'uuna insha allah rabbi ay yi ngay bind soo paree nga teg ci suuratu Xuraysin mooy li ilaafi Xuraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falya'budu soo ko bindee ba laaya ba jeex insha allah rabbi nga jël ko leem ko dugal ko sa barab ba nga xam ne nii da ngay bañ sàcc dugg fa soo ko defee insha allah rabbi sàcc daal saa borom subhaanahu wa taala dal na musal ci loolu ñu jox la ab yóbbul ba ñoo tàggatoo képp koo xam ne nii yaa ngi layoo ji ak buur bëgg soo demee am fa ndam da ngay jàng alama adi illikum ya bani adama an laa ta'budu saytaana innahu lakum aduwwun mubiin insha allah rabbi moom ngay jàng ba keroog nga yàgg soo ko defee saa borom subhaanahu wa taala dal na musal ci la nga xam ne ni mooy la buur yéenoon def te muy lu bon suñu waxee buur nag li nga xam mooy buur mooy ki nga xam ne nii dalaa faree kaw ëppale pouvoir ci lépp mën na la pouvoir sax ci lam ne waaye nag ci la nga ne yow mën nga ca pouvoir waaye dalaa woo mën na nekk président mën na nekk procureur mën na nekk ku ne waaye bu ñu waxee buur daal xamal ne buur la ci lam ne kon nag yaa ngi koy wuy ci te bëgg nga saa borom subhanahu wa taala musal la ci ay loram da nga faral di jàng loolu waaw sama technicien wan ñu ko ni ci kaw écran bi te leen fàttali yéen a ngi ànd ak biir ko Xelcom xéewal.com waaye itam di ànd ak Xelcom Mati TV
alama ahdi ilaykum ya bani aadama an laa ta'budu saytaana innahu lakum aduwwun mubiinun mu ngay faral di waar incha allah bii ba kër nga àgg su ko defee daal sa borom subhaanahu wa taala doon na mosal ci boor booba nga xam ne moo la bëggoon a tegal li ñuy wax aw lor incha allah yàlla ñu yàlla may fan ko du lool waa na wér-gu-yaram yàlla ñu yàlla musal yàlla ñu yàlla sàmm yàlla ñu yàlla aar yàlla ñu yàlla musal ci pexe noonu xanaa bala ñu tàggatoo di leen wax ne am ngeen fi ay garab yu am solo lool yoo xam ne nii waa bitigu Xelcom Xéwal ñu leen ko andil ñu koy wax waa Xelcom Xéwal di yëngu ci wàllu wér-gu-yaram mbokk yi garab yu baax la ñu dox ci wàllu ndoxu siti ñu ngi dox ci wàllu hémorroïde ngeen gis garab yi noonu garab yi nag yaatu na lool am na ci ay gox yu fasantikoo yéen ñi nekk bitim réew itam incha allah rabbi mën ngeen jaar ci numéro téléphone boobu 77 la 861 53 25 garab bi ñu la wàll léegi moom bi gis nga ne am na ak wuute doon te bu tey ñu ngi waaye am na wuute am nañ ci dem ay diw bopp ñi nga xam ne dañoo bëgg a saxal seen i karaw bëgg yar seen i karaw am nañ ci dem ay frotté macha allah yu efficace lool yéen ñi nga xam ne nii mos ngeen frotté mën ngeen jaar ci commentaire yi ngeen bind incha allah rabbi waaye tamit ñi xam garab yi mën ngeen def seen i commentaire incha allah rabbi garab yi yaatul lool am na Touba am na Dakar am na Mbacké Bawal am na fële ca Bakel waaye itam mbokk yi yéen ñi nekk ci yeneen gox itam bu leen fàtte ne garab yi am na fi incha allah rabbi numéro bi moom noonu ngeen gis ci ba écran bi 77 la 861 53 25 su fekkee daal ñoo fekk ñu xaw a jàpp nag da ngay woo suñu secrétaire ci 75 440 93 70 75 440 93 70 am nañ fi itam yeneen produit yoo xam ne nii mbokk soxna yi dañ ko soxla xam naa foofu la ñuy mën incha allah ba beneen yoon ñu andil leen ci ay leeral da ngeen bëgg ñu koy waxtaanee dinañ ko bind ci baa commentaire yi moo xam bi di ko Xelcom Xéwal bi la wala ca Xelcom Maty TV yéen ngeen jëf seen bokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang tey Serigne Saliou Mbacké di leen fàttali siyaare bi nga xam ne nii wax diwaanu Sall yi ñu ngi koy waajal muy le 29 soye incha allah rabbi ci weer bi ñu ne kon soreetul ku ci bëgg ay leer tamit incha allah rabbi rek numéro baa ngi noonu soo xoolee bànn annonce bi nga xam ne moom lañ jàllale woon ci gannaaw jërë ngeen jëf cant ak gërëm ñaan na leen wala sax danañ ko joxe waale incha allah rabbi 76 455 13 23 455 13 23 waaw incha allah jërë ngeen jëf cant ak gërëm ñaan na leen mais waaw ku ñu woo incha allah rabbi danañ ci la teg ci yoon wi nga xam ne nii ci nga mën a jotee jëri ji nga xam ne nii moo yor liggéey bi boo ñëwee ci 77 861 53 25 incha allah ba léegi danañ la mën a joyante ngir nga am ay leeral lu jëm ci wàllu siyaare boobu ba nga jokkoo ñoom Serigne Cheikh Touba ñi nga xam ne itam ñooy Serigne Saliou Kébé mbokki soxna itam macha allah jërëjëf mbokki diwaanu Sall yi na barakallah mbokki internet yi jërë ngeen jëf cant ak ngërëm ñaan na leen li ngeen bëgg ñu koy waxtaanee waxtu saa su ne wax naa leen te nga ko bind ci baa commentaire yi bi di ko xelcomxewal.com wala ngeen bind ko ci Xelcom Maty TV jërë ngeen jëf. danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ne moom nga nekk di ab jongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul